sem ndaya sem dagg sem il est forme Rena il dit que tey la xale di capturé waxal expliquer gaaw waaw regarde mon taille waaw nga jekk regarde mon sein te ndaya yaram yëpp a teg der yii gis nga loxo yëpp a teg der il veni mbàq ele mbàq këppe na xoolal lii gàtt la tam waaw ba pare ndaya ndiggam bi dagg bi moo garaaw ala fi jaar ba pare ala lim la defal man ndaya bu ma jàkk man ndaya ma jaaxal saafee bi ni mu gaawee ni man moo ma jaaxal man wér naa bu yàgg maa génnul woon rek ala nee na la nga ñëw de yaa ñëwul de yaa man damay dem lii ma gis nii ndaya gisoo benn sika non sika ci ndaya non sika barki Serigne Babacar man maa ko gis sama bët ak bët non sika ba pare forme bi man ndaya dañ la opéré sa diggante yàlla nga génn ñu wax sa soxla te xale kuñ ci opéré bu feebar waaw mais ça dépend fi ngay dem rek mais alaan moom boo fa demee waaw macha allah man nag jour ba nga génne man damaa jàpp da ngaa takk ay sa weene ay affaire takkuma sax si ndaya ba ma wane weene mi sànq damaa yuuxu amul benn sika weene billaay takkuma sax si kenn musuma gis su mel nii dagg bu normal la ko defaree dagg bu normal yii alaan moom faa ma dem fa sama xàpp yii sama xàpp yeeg sama përëng yi faa ma dem fa alaa yii alaa woo na ma ba ndaya nekkee woo na ma damay dem ci alaa moom faa ma dem fa génnee sama mbàq yeeg sama xàpp yi def ko sama taaji te ndaya nee na bu lay génneel biir bi doo ko yëg ndaya de gisoo leen comme xale comme bébé ndaya ni ma la wax ndikkili nag buy dox ni lay def taat nan nii xool nii ba pare takku cité man ma wane wene mi sànq dama tiita amul benn taas weene amul benn taas wene mi amul benn taas sa vidéo bi ma dugal de xool ak a vidéo li ma dugal léegi dugal TikTok xool ko nit ñi ko jël de ak a bëri li ma ko dindi yii gisoo leen ndigg ndaya bi loolu il faut Sénégal ngeen ñëw ba ci place su ndaya xool ndaya bët ak bët ngeen xool ko seen bët yi ngeen xool ndaya bute laa ilaaha illallah musuma gis dagg bu mel nii waaye laf cat barki Serigne Babacar Si waaw sama TikTok laa ko dugal ak villa xale yi de këf nañ ko ba yóbbu ko nañ ko de ñaata personne yii gisoo leen yéen ndaya yéen jàkkaarloo woo leen ndaya te man gisuma ndaya fi ñu rocc man gisuma ko man dama gisul sika bu ma ko wane woon du ma ko gëm dama naan kii am na ay sika wéragul waaye ba ma nee fermeture bi damaa yuuxu weene mi comme weeni jànk te ku leen am na doom doo ko gëm instant man ndaya moo ma gën a fere laay ween dama nangu loolu il faut ma dellu ci la ci kii xale bi il faut ma dem ci ala yii il faut ma dem ci ala imagine sol ansek nu mu méttee takk cité ni mu méttee takk genn ni mu méttee man kay yow ndaya ni nga mel ni man dama lay xool sànq ba tey ndaya takkatu cité mi ngi sol bëdi bu ndaw daa sol óor rek dem